naan Sonko lañ bëgg a dugalaat ak Karim Wade bu nu fat Karim Wade lu mu jëriñ Sénégal Sonko moom jëriñ na Sénégal ndax moo samp ab booyam booy ba raw ñëpp kon kay lii doy na ndam Sonko sax bu nangoo loolu ñàkk fayda waaye bu leen fonto waay. alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin waaw ab jullit moom bu ko yàlla tegee nattu na ko muñ bu rafet du ko saalit du weddi yàlla boole ku ngëm yàlla ba yàlla jeexal nattu ba. kaso kenn ku ne ak la fa yóbbu am na ñoo xam ne jël yi fi jàmbur lan leen fa yóbboo am na ñoo xam ne ay tuuma lan leen fa yóbboo am na ñoo xam ne sax kenn du leen tuumaal dara dañ leen di jaawaleeg nit yóbbu leen ci façon yóbbin boobu bépp am na waaye bu mu ci mën a doon yàlla na ci yàlla musal ku ca léemagut te ku ca demoon it yàlla na la ci yàlla musal ba dootoo ca demaat. Père Goudiaby Atepa mii nag nan def ci moom attention ñun patriotes yi képp ku ngeen dégg ñu naan repousser élection yi ak danoo bëgg a dugal Sonko Karim Wade xam leen ne kooku noonub Sénégal jamono ji fi Sénégal toll ak nim jaxasoo nga xam ne demee élection rek ñu libre kenn ku nekk liggéey yi parce que Sénégal dafa bloqué at yi yëpp 2012 ba nëgë ni Sénégal dafa bloqué ñi fi yore milliards dong ñooy dund xàppi yëgunu lu xew ku mel ni Père Goudiaby Atepa mii nag def leen ci moom attention yéen patriotes yi ndax bërki démb la ko ndafa wax kii escroc boobee nag moo wëlbatikuwaat nekkaatub escroc pour nekk escroc ndafa pour bëgg di suyee yeneen xeeti suyee yoo xam ne moo arrangé waa Benno Bokk Yaakaar Benno Bokk Ñam Adji Sarr def leen faire attention ci Goudiaby mi def leen ndànk ci Goudiaby mi parce que élection yi ci boppam Sonko dañ ko bëgg a dugalaat réintégré waat ko ci liste bi def nangam Sonko dugg na ndax Sonkoy jomaay mooy Sonko ñun patriotes yëpp nañ gëm lii xam ngeen bu ngeen moytuwut ñun patriotes yi buñ moytuwut billahi wallahi tallahi danañ nu jaxase suñ biir ba duñ tekki dara ñu téye réew mi ñoom système bi di ko doxale ni leen neex système bi nag taflikat yaa ngi ci biir ndax même Amadou Ba mii bu amee problème ak ndafa te problème bi ba nëgëni mi ngi fi ay tiflikat ay toog muy dox nanguwunoo liggéey ab bant sax duñ ko jël mu fekki morom ja ñooñu ñooy dox diggante bi ba mel ni lu ratax ndax ñoom mënuñoo dox benn médiation mu sotti bu ngeen weddee rek ngeen xool médiation yi fi dox ñoom rek ci diggante ñaari nit ñu xuloo ndax xuloo ba dañ na loolu laa leen di laaj ñoom mënuñoo ajub sëpp nii ñu ñàkkee mën a ajub sëpp ci àddina yawmal xiyaam noonu lañ gën a mën a ñàkkee ajub sëpp ndax yawmal xiyaam yàlla waxal na ko boppam jugeel na ko boppam atteel na ko boppam waaw bu demee ba nga xam ne jàkkaarloo na nag mbir ma wa taqataxat asbaab waaw nga xam ne leen doxoon seen diggante sabab ya dagg na bu boobaa da ngay dégg nit ku jàpp morom ja naan ko lii ma nekk lii ma dal yaa ma ko teg waaw lii ma daloon yaa ma ko teg loola nag balaa am yéen a ngi gisal seen bopp ci àddina mënulu leen fi leen buñ leen dee dóor duñ ci man dara buñ leen dee tëj duñ ci man dara buñ leen dee rey duñ ci man dara bu ngeen ñàkkee dépasse seen kër duñ ci man dara seen soxna bu dee wasin yëgunu ne wasin na bu muccee yëgunu ko mu ñàkkee mucc yëgunu ko lu leen dal yëgunu ko bopp bi metti sax bu la dalee yëgunu ko dellu leen seen xel ci yàlla te gëm yàlla te wóolu yàlla te yaakaar yàlla te bàyyi tiflikat yi toog muy dox yi nga xam ne jëriñun kenn leen nit ñàkk mën a jëriñu nit ci àddina ni lañ mën a ñàkk a jëriñu nit ci àllaaxira lan yudurallaha shay'an waaw loolee ñu nga jàpp na ñoom ñoo nga ca tamit lu am njëriñ neen yàlla nee na du leen cee jëriñ dara lan yudrallahu shay'an man yàlla duma leen jëriñ dara ca la nekk defe na nekkin la te nekkuwul kon nag yàlla dong moo fi ne amul kenn ku fi nekkudul yàlla li ci des nag mooy patriote yi ay borom xel yu màcc ngeen
ànd leen ak seenum xel képp ku leen naan danoo bëgg a dugalaat Sonko danoo bëgg a pousse élection yi 3 mois la fay xew xamu leen ko pexey ndafa buggut a dem buggut a génn réew mi tey loolu sax mooy li neex Karim Wade te Karim Wade wërta mën a am ndam Sénégal ci suñ kaw ndax Karim Wade mësta bëgg Sénégal mësta defal Sénégal dara baayam nag moom jàmbaar la perfecto njukkal da nañ ko amee yor na réew mi liggéey na ko opposé wu na tëj nañ ko def na lu ne tàng na ñaq na def na lu ne te réew mi jaral ko biñ ciy jot daa nekk mag dong la ñuy réccu yàq na fi lu bari nag moom baayam ndax moo nu indil ndafa mii waaye loolu lépp nag Karim Wade moom wërta mën a am benn luy jege ndam ndax waa PDS yi nga xam ne si ne lu fi xew lépp ñoom seen bopp buñ sañoon Sonko mi ci kaso bi lay dee atta opposition bi sax ñuy opposition lu tey Sonko lu ñëpp buñ sañoon Sonko ci kaso bi lay dee ndafa mii per gu jaabe atta naan alhamdulilah président nee na moom danaa fexe ba mu génn président moo fexe ba tëj Sonko te deful dara kon kay moo war a fexe ba génn ko loolu ban ngërëm moo ci war a am Sénégal daa gaaw a fàtte de fi mu ne nii bu Sonko ñoom ñi toogoon tàmbali di jàpp ko tëje ko lijjanti xaalis buñ sàcc ak suuf yuñ sàcc ñu tàmbali naan non ñii su falewuñ leen woon lii quoi danoo bëgg bu ñëwee ñu liggéey mais ñii nañ leen bàyyi waaye xaalisub réew mi lan moo tax ñuy bàyyi xaalisub réew mi bu falu woon tey jii ñu tàmbali di jàpp ñu doon fetal gone yi ak di leen rey ak di leen damm ñu ne waaye ay fayantoo yi daal waxatuñ ko nan liggéey te bàyyi lii parce que ñun fëlewuñ woon lii Sénégal kenn xamut lu mu bëgg muy man mi sama morom ndafa mi rek bu ko jàppoon tëj ko ne ko dootoo dem ndàngam ñu ne xoolal fayantoo bi day bloqué réew mi boobu ba léegi réew mi ngi bloqué ku ñàkk ñaar dërëm ni réew maa ngi bloqué ñii danoo war a bàyyi li ñuy def te liggéey lii la fi ndafa nekkee woon daal di koy bëgg a defee noonu fekk na ndafa moom li muy def mooy yoon nit ku rey nit dañ laa war a topp dégg nga ku sàcc xaalisu jàmm Sénégal gi dañ kaa war a nongu teg ko ci taabal ji waaye duñ ko def suñ réew mi du jag de bu nangoon ñu naan nañ dugalaat Sonko nañ pousse élection yi nañ defaraat liste bi dañoo yàpp sax conseil constitutionnel réew mi conseil constitutionnel moo joxe accord bi ne ñii ñoo war a daw ku bokk ci kursi bi mënoo daw Sonko nag bokk na ci kursi bi ndax Sonko mooy jomaay mooy Sonko loolu lii nag bu ngeen ci nekkee yéen a ngi ci musiba laa la wax man nag fii laa yem man en tout cas daal man li ma gëm mooy Sonko bokk na Sonko jomaay mooy Sonko ci boppam sax bu waxoon ne daa bëgg ñu dugalaat ko ci liste bi mën na ko bokkoo yaay jomaay mooy yow def leen yëfi nit te bu leen jaxase bu leen patriote yi na ngeen am fulla bu leen kenn jaxase maa ngi dégg baara doli mooy mi fen naan ba sant naa yàlla ndax ba ma demee ca diw mu def lii maa doxoon lii ne bu doon ak lii du génn dafaa dem ba jaaxle ba mbëkk miir xamul nu muy def mu génne ko amul kenn ku ci ñaan sëb taalibe tëj nañ ko fii dégg nga ba mu faatu génn ca feebar faatu ngay ñaan di demal sa bopp sax te mënoo ci dara di doxal sa bopp di demal sa bopp kenn doxut sa digganteeg moom ngay dem ca kaso ba di ko seetee ka ñëw te mënoo koo génne bu nu kenn fatt ñun lii lépp la nu fekk histoire bi kenn du ko fi soppi histoire du Sénégal kenn du ko fi soppi ndax kàkke ak fanatique fii laa bokk ak fii la ma bokk Sénégal duñ ko yoree noonu ñun ñëpp kenn ku ne am na foo bokk waaye bu dëgg jotee nañ ko wax bu nu fontoo nag fii yàllaa fi ne nag ana ko fi ne ku dul yàlla bu leen nu fontoo waaye yéen fii lu fi dal nit rek yàllaa ko teg lu teggeeku it yàllaa ko teggi wa in yamsaska llaahu bi durrin falaa kaashifa lahu illaa hu wa in yuridka bi xayrin falaa raadda li fadlihi buñ def nii yéefar yi yàlla nee na bu ñu yégee ci géej toog ci gaal wala bato muy dang-dangi dañuy woo yàlla laa la wax ne ko yow doo nga yaafi ne xamuñu keneen ku dul yow buñ demee ba nga xam ne yëf yi génn nañu ba teg seen tànk ci jéeri ji làmb seeni tànk mu daj suuf ñu dox ngëbëri woo seen lan doon bokkaale yàlla wa izaa rakibuu fil fulki daxaw llaaha muxlisiina lahu diin falammaa najjaahum ilal barri izaa hum yushrikuun loolu nag ñun waruñoo dal na ay jullit lan diwa ñaan te diw yow biñ koy tëj mi ngi fekke mi ngi def lépp
Sonko biñ koy xëpp poudre diwa ngi fi biñ koy jiiñ Adji Sarr di ko saaxee di toj weeri otom diwa ngi fi Sonko buñ koy humilier di ko laayifal diwa ngi fi lu tax di waxut ana lu gën a bon teg borom kër naan ko sa ndox ma ba mu génneeg sa taal yi daa ami rew ak sa nangam te booba ñëpp a ngi fi lu gën a ñaaw loolu te li ñuy wax lépp dara amu ci doole état rek lañ ko jaay sëf ko ma ne liste bi ñuy dugg nañ ñi génn nañ dañuy dem élection bu nu kenn fontoo te bu nu kenn divertir continuer leen ci campagne bi te bàyyi seen ñàkk fayda gi ngeen fi nekk naan Sonko lañ bëgg a dugalaat ak Karim Wade bu nu fat Karim Wade lu mu jëriñ Sénégal Sonko moom jëriñ na Sénégal ndax moo samp ab booy ba raw ñëpp kon kay lii doy na ndam Sonko sax bu nangoo loolu ñàkk fayda waaye bu leen fontoo waay